ay ca jërë ngeen jëf sunu mbokku internet yi ñu seetaan ci chaîne bu mag bi di Active People ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen jaare di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di ñaan ci réew mi jàmm. tey nag seen émission jàmbaar di dox di seeti ay jàmbaar tey nag ñoo ngi fii ci Yeumbeul route de Boune quartier bu ñuy wax Boune 3 seet si benn jàmbaar ñu koy wax Ismaïla Sow. jàmbaar ji di Ismaïla Sow di xeex li nga xamante moom mooy longue détention fële ci prison yi nekk ambassadeur des prisonniers. tey nag ñu war a ànd ak moom ci waxtaan wi yaatoo yaatu ci wàllu prison yi, camp pénal 100 mètres jëm Koutal, prison yu bëree bëri ci réew mi maîtriser na ko, xam na fa lu bëree bëri. wala ñuy wax dara rek ñu bàyyi ko mu nuyoo moom Ismaïla Sow ñu war a ànd ak moom ci waxtaan wi. Ismaïla Sow ñoo ngi lay nuyu. maa lay ziar di la jox sa wàccuwaay di rafetlu yoon bi nga jël ñëwaat si ñun seet si ñu waaw maa lay ziar bu wér di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. tey Ismaïla Sow di xale boo xam ne am na jaar-jaar boo xam ne jaar na kenn ñu tey représenté ñi nga xam ne mooy prisonnier di xeex nekk ambassadeur prisonnier lan moo waral nga engagé waaw loolu maa ngi la siy gërëm question bu ma posé bi mu doon question bu ma neex quoi ndax nit ki mënoo nekk ak ñoom si ay jafe-jafe ngeen dundandoo ko boo génnee tamit war nga mën a jàppale leen si benn kàddu bi quoi gannaaw ñoom seen kàddu àggul foofu yow yàlla mën a jàppale si benn kàddu bi moo tax ma nekk loolu waaw. prisonnier bi yan jafe-jafe nga gis biir prison ba tax nga génne loolu dinaa fexe ba dina ko waaw prison jafe-jafe yu fa am bëri na kenn mënu koo wax waa boo ko dundul mënoo koo xam jafe-jafe yu metti am na fa waaw si bépp côté nag jafe-jafe si bépp côté nag waaw. yan jafe-jafe booy wax jafe-jafe bëri na fa te décortiqué wu ñu si tam bi nga xam am ñi nga xam ne bëgg nañu jàppale prisonnier yi nga xam ne yàgg nañ biir kaso ba amuñu ku leen taxaw yan jafe-jafe. jafe-jafe yi mooy longue détention quoi longue détention si kaso moom waroon na jeex bu yàgg. imagine nit ku nekk foofu 2009 ñii 2004 ba léegi ñu ngi si biir kaso ñii 2003 ba léegi ñu ngi si biir kaso ñii 2011 ñii 2012 ba léegi kenn waxu leen dara tamit loolu dafa metti jafe-jafe la loolu. imagine mënuñu laa àtte cour d'assises nga def appel cour d'assises te ba léegi cour d'assises amul chambre criminelle moo am ba léegi ñooñu seen dossier ñoo ngi foofu kenn waxu leen tooy na kenn waxu leen wow na te dem nañ ba benn instance sax ñu bindoon appel sax def désistement seen appel nanguwuñ koo xool nanguwuñ def dara am na ña nga xam ne ñoo ngi foofu tamit def nañ désistement ñu woole ne leen léegi bàyyi nañ affaire yi waaye kenn mënu leen bàyyi kenn mënu leen wax dara am na ña nga xam ne sax seen dossier dafa réer foofu te cour d'assises lañ leen àtte woon ñi longue détention mooy nit ki boo ñu la defee mandat dépôt nga toog mën nga def 4 ans duñ la woo mën nga def 6 ans duñ la woo mën nga def 1 an ñu woo la sans la rek ak branle moo fa am quoi prison boo amul taxaw amoo jàppale sa loxo jotul sa ginnaaw di nga yàgg kaso quoi te loolu moo war a jeex instant bi si kaso waaw. fàtte la fa mën nga def 6 ans duñ la woo mën nga def 1 an ñu woo la. délit bu rëy amul nit ki mën nga juum def njombe ñu jàpp la buñ la jàppee def la mandat dépôt loolu boo reyoon nit sax ñu woo la àtte la ñu xam lii ngay tëdd àtte nañ la temps lii ngay tëdd nga xam lu ngay tëdd waaye tamit mën nga jaay yamba tamit ñu def la mandat dépôt nga def fa 6 ans am na ka nga xam ne ba ma fa ne def na fa 9 ans kenn àtte wu ko affaire yamba 9 ans la fa def amul benn toppatoo nijaayam dee foofu moom amul toppatoo ma si doon dox ay jéego ba mu taxaw ñu bàyyi ko dañ ko bàyyi te malien la dañ ko bàyyi ne ko defoo dara te def na fa 9 ans tëdd na fa 9 ans ya nga xam ne yàlla ak sama ndimbal tamit ak dox yu ma doon dox ba ñu bàyyi ko si loolu mu taxaw ñu bàyyi ko te malien la dëkku fi waaw. non ñu nekk prison xam nga lan la boo fa nekkee yow yaay wane bon exemple bi mu doon nga doon xale sax doon wane bon exemple
di xeexal ñëpp man noonu laa fa nekk woon lépp la nga xam ne kaso bi dañ si xar seen tànk tubéy man maa siy jiitul ànd ak mag ñi ne leen kenn du ko defee ni kaa leen dem tànk ak tànk ñu dem si directeur waxtaan ak moom ne ko lii ak lii bëgg nañ ko si kaso bi lii ak lii bëgg nañ ko nga defal ñu ko en tant que prison waaw ndax loolu moo fa am quoi nit ki boo nekkee si bërëb waroo wane yaafus waroo wane dara da nga war a wane jàmbaar ak gëm sa bopp loolu moo tax tey lépp lu ma am si foofu noonu loolu moo ma ko may waaw mooy doxal jeelmaan yi nekk carrément la nga xam ne lu dëggu rek laay nekk lu dëggul nekkuma si waaw. comme ni nga ko waxee sànq bëri na ñoo xam ne seen bés yi dëgg la nan la ñu def ba xam ne seen bés yi ndax nit ki buñ la àttee cour d'assises 2009 imaginal 2009 ñi nekk fa 2009 ñi nekk fa 2008 ñu àtte leen cour d'assises ñu dem ba léegi cour d'assises amee chambre criminelle moo am chambre criminelle bu amee léegi yow dossier yu nekkoon si yenn bagage dossier yooyu dañ koy fàtte léegi yu yàgg yi fàtte nañ ko. ñu amuñu avocat. avocat lan mooy avocat. mooy ñi nga xam ne tey bu nit nekkee ci jafe-jafe. avocat pour lekk xaalis la man démb bu doon tey avocat du ma ko mës a jël ndax avocat du jëriñ dara day lekk sa xaalis am na ñoo nga xam ne avocat yi ñoo tax seen sëy waaw si prison yi ndax man mënu ma nekk kaso bàyyi sama xaalis si biti yow nga doon sama soxna mën na la joxal avocat bi temps à temps ma jox avocat bi xaalis avocat bi musul ñëw si man ba nuñ ma àttee benn yoon la mës a ñëw si man nuñ ma àttee benn yoon lañ mës a ñëw si man taxawuma defuma dara ma yëkkati xaalis bëri jox la mën na la ana sama xaalis nga ne ko jox naa ko avocat bi léegi mën naa mer parce que sama jabar si loolu dama naan yow joxoo avocat bi xaalis bi ndax avocat mënoo ko jox sa xaalis te du la satisfaire si dara te loolu bëri na am na ña nga xam ne ñu bëri ñëw si kaso bi jox seen xaalis ay avocat yi mosuñu fa ñëw buñ fa ñëwee benn yoon lañu fay ñëw dootuñu fa ñëwaat bëri na. du gis taxawaay audit yi xam nga fan la war a commencé si avocat yi ndax mënoo nekk kaso yow yor sa xaalis sa waajur jaay seen or jaay lépp jox ko avocat bu fa ñëwee benn yoon gis la mooy jour boobu lay lekk xaalis bi benn dootu fa ñëwaat benn yoon la fay ñëw te loolu du yoon xamoo nit ki nan lay daj pour nga dimbali ko pour waxal ko avocat daal taxawaay la rek day taxaw nii rek waaye yow muy ndeyu mbili gi yow la ñuy laaj ñu bëre ñoo ngi si kaso bi nekk foofu seen avocat yi mosuñu fa ñëw am na ñoo xam benn yoon lañu fay ñëw dootuñu fa ñëwaat waaw. bëri na waaye du benn du ñaar campagne boo fa demee du xaaj du jeex ñu fa nekk seen avocat yi benn yoon lañu fay ñëw dootuñu fa ñëwaat dañuy lekk sa xaalis dootuñu fa ñëwaat da nga naan man bu ma xamoon nii la demee du ma jël avocat te avocat bi yow li ñu lay laaj yow lañ koy laaj avocat benn parole la si wax pare na si dootul waxaat kon boobu bañ a jël avocat moo gën avocat sax boo mootul sax moo lay suuxal ñu daaneel la te loolu du yoon avocat yi ñoo war a xoolaat luñ seen bopp carrément quoi avocat yi. dund non dund moom prison moom métti na méttiwaay boo xam ne kenn mënu ko toog fii di wax ndax imagine la néeg buy def ay 200 et quelques personnes wala ay 300 et quelques personnes xam nga loolu métti na am na ñaa nga xam ne néeg bi bu xatee ba xat ñii dañuy toog ñi correctionnel li tëddee côté loolu dafa metti toog ba bët set dafa metti boo amul kuuru ngoon wala nga am kuuru suba da ngay daan fa da ngay toog yendoo toog fanaanee toog loolu dafa metti torop torop fa nga daal xam nga jardin di nga lekk jardin gis nga nu muy tegaloo noonu waaw noonu la demee rek loolu mooy pakataas solution benn solution moo si am alkaati yi jàpp yu yomb yow imaginel benn juin nga defeere si 15 personnes nga fekk 15 personnes toog kenn yor juin nga jàpp 15 personnes yëpp defeere leen
ci benn juin yamba est-ce que loolu bu dul jeex man kaay fekk nañ ma fa bu dul benn dul yoon fekk na ma fa lu bëre sax fekk na ma fa surtout tàngoor gi kaso day fees ndax alkaati dañuy fekk nit ñu toog kenn yor si indis ñu jàpp ñëpp déferment yu yomb yooyu moo war a dañ yu yomb yooyu noonu kaso bu njëkk nit bu génnee kaso da nga koy daw waaye léegi kër goo dugg am na ku nekk kaso léegi dem kaso moo yomb léegi pour nga dem kaso comme nga dem marché léegi xale yi da nga leen jàngal kaso xamul lu tax ñu jàngal leen kaso mooy defeere yu yomb yi moo war a dañ bu dañee bu njëkk ñemewoo boo gisee ku dugg kaso benn yoon si koñ balaa nga koy gisaat yàllaa xam waaye léegi dem kaso comme dem marché te loolu état bi da si war a jël matuwaayam ba mu jot sëkk ndax dafa yomb quoi defeere yi ñoo war a jeex defeere yu yomb yooyu benn juin kaso benn paquet defeere buñ la jàppee benn juin nañ la yóbbu fay loola nga delluwaat waaye buñ la xamal kaso buñ la xamalee kaso mooy yàqu nga te loolu moo dul yoon. non déedéet xam nga nit ki boo ko fayloowee benn juin fayloo ko xaalis bu yoraatee juin dootul xaalis bu mu la fay noonu pour mu am ko day metti kon boog juin bu nga koy fayloo boobu da nga koy fay xaloo xaalis bo dëgg la xale yi nii ñun chaque jour loolu lañ nekkee waxtaan ak xale yi lu baaxul la rek imagine nga teg fi xal est-ce que di nga gis kur si dugal loxoom ndax da koy lakk kon boobu nit ki boo nekkee fa nga xam ne jaar la nga toog ak ay xale di waxtaan ak ñoom ne leen moytu leen lii ak lii ak lii ñoom buñ la déggalee xam nañ fu nga jaar carrément dinañ xam ne duñ fa dugaat waaw duñ fa mës a dugaat ndax loolu mooy nit ki foo jaar nga nekk ak ay xale da ngay waxtaan ak ñoom naan leen lii ak lii baaxul gëm boo nekkee si koñ nekk ak ay xale da ngay waxtaan ak ñoom pas xale nekk si lu ko neex rek nga koy woowal ay alkaati wala nga koy def loolu la nga xam ne da koy yokk courage lu muy def li non da nga koy woo ba mu ñëw yedd ko wax ko lii baaxul lii ak lii tegal fii sa tànk ndax loolooy àdduna ndax ñun bañ nekkee campement loolu lañ doon dund xale bu fa ñëw doon arrivant nga doon xale ñun ñooy toogandoo buñ toogee buñ dem nañ ba campement bañ fa nekkee def nañ fa benn ikiri ba nga xam ne ay xale kese ko yor pour lan la pour waxtaan ak xale yi ñu bañ a dugg si luy yokk seen kaso ndax ñun chaque jour loolu lañ nekkee woon foofu dañuy toog ak xale yi xale bu am 2 ans te 2 ans 3 ans yu ñu indi campement loolu du yoon camp comme ça ay 2 ans penu 2 ans penu 3 ans warul ñëw campement ndax foofu ay pen yu mag a fa nekk ay penu 20 ans fa nekk 15 ans 10 ans lu gën a tuuti 5 ans moo fa war a ñëw waaye léegi ay 1 an sax day dem campement 20 ans ñooy jaxasoo loolu du yoon boo gisee grève bi buñ passé nii looloo ko indi munoo tëdd 20 ans tëdd 15 ans ku dese 2 ans ñu indi ko foofu ku nga xam ne penu 2 ans la am dem ba dese 4 mois wala 3 mois grâce am nga bàyyi ñooñu te doo bàyyi 20 ans yi léegi nag 20 ans yi loolu moo leen indil problème boobu moo tax ñu def grève bu metti boobu noonu. grâce présidentielle mooy longue peine yi grâce bi ñoom la war a dal ñu dawal 18 ans yi ñu dawal 16 ans yi wala ñu dawal 15 ans yi grâce ñooñu la yelloon waaye ku dese 4 mois wala ku dese 3 mois kooku est-ce que yoon la nga may ko sens mayel sens ku dese ku dawal 18 ans foofu wala 20 ans ñooñu nga may leen sens ñu bokkaat société bi loolu mooy yoon waaye tey ku dawal 2 ans bu dem ba dese 4 mois wala 3 mois nga gracier ko une semaine nga dawalaat gisaat ko si kaso bi est-ce que kooku war nga ko may sens
da nga war a may chance ñi nga xam ne def nañ fa 18 ans ñi def fa 15 ans ñi def fa 13 ans ñooñu may leen chance ñu bokkaat société bi da nga leen war a may chance ñu bokkaat société bi waaye mënoo def 18 ans si kaso benn bërëb def ko 18 ans wala nga def fa 13 ans ba pare yow mënoo ko may chance chaque tabax si muy am yaakaar chaque tabax si muy am yaakaar te doo ko gracé heure bu ñu waxee ñu ne campement gracé nañ taw te grâce amu fa. non grâce non branlon moom affaire moom foofu moom xaw ma waaye xam naa ni daal grâce campement moom gracé wuñ longu pen mosuñu fa gracé longu pen yu fa nekk moom def fa 15 ans ñi def fa 16 ans ñi def fa 18 ans ñooñu ñooy laaj grâce ñooñu chaque année dañuy yaakaar pour grâce bàyyi leen waaye grâce bu ñëwee du leen xool ñu dese 3 mois 2 mois 4 mois ña nga xam ne 2 ans lañ fa ñëwee ñii 1 an ñooñu la ñuy bàyyi looloo metti longu pen yu nekk campement moo tax chaque jour grève dafay am grève boo déggee grève rek xamal grâce moo am ba jàll laalu leen moo tax grève dafa am te loolu dafa war a jeex campement dañ fa war a def grâce bu mag ba nga xam ne pour longu pen yi la wala ñiy def appel te bëgg seen appel dañ nga dimbali leen seen appel dañ ñu bokk ci conditionnel yi bu amee ñoom ñu am bénéfice wala nit ki nga ne ko quand tëj nañ la lii buñ la tëjee 20 ans di nga xam ne 20 ans lañ mu tëj dama koy tëdd mu jeex di nga xam 2 ans laa dese wala 1 an laa dese waaye waxuñu la dara tamit day xaw a metti ci ñoom waaw. non longu pen yi dañ ko dundandoo moo tax imaginal 100 mètres ba campement ñun ak ñoom campement lu fa nekk si longu pen 50 ma kutaal ña nga xam courtesi lañ leen atte woon ku si mel ni Abass Diallo tamit yàgg na fa ay Mbay Fall ay Nguuda Siise ay Amasi ku si mel ni Lon ay Ibu Ndaw ay Grand Maguette ñoom Matar Dia Mbay Fall def na fa instant bi 19 ans non def na fa 18 ans instant bi mu ngi dugg si 18 ans waaw Bakary Cissé 19 ans ku mu bokkal problème jamono ji la gaañu mu ngoone 19 ans la fa def imagine ko def 19 ans ba léegi waxuñu ko dara ay amaat ku si mel ni Celle ñoom Celle gaa yooyu yëpp dañ leen war a may sens gaa yi déggoo ay nit ñu baax lañ nit ki mën nga def motif waaye buñ la condamné yow yaa koy delloowaat société bi mu mun a bokkaat société bi nga may ko sens ay gars yu baax a fa ne ay njagamataar gi ñaata DPG la am foofu am na ka nga xam ne DPG 10 ans la doon dawal Abdou Diouf 10 ans mu dem ba dese 3 ans ñu yokkalaat ko yeneen 10 ans ay yu ñàkk fayda ay DPG yamba mooy yamba ñu jàppee la indi si biir kaso mooy yamba mën nañ la jàppee yamba wala téléphone looloo jaaxal ñëpp ka nga xam ne dañ ko tëj yamba di fa dugg wala téléphone di fa dugg nga koy jàpp di ko defeere procureur moo war a wax ak ñoom xam la dama war a wax ak ñoom ña nga xam ne demuñu dikkuñu yaa yor seen sécurité nga jàpp leen yamba si biir kaso bi defeere leen ñu leen di yokkalaat procureur fu mu yokkalee détenu war na fa jàpp gaar ndax détenu bi demul dikkul ku demul dikkul nag nga jàppee ko indis bëgg ko yóbbu defeere ko est-ce que loolu yoon la yow miy jàpp détenu bi ak indis man yàgg naa wax loolu chef de cour ne ko nit ki boo ko jàppee lu ñuy tere woo ko ba mu ñëw xamal ko ni carrément yow kilifa nga te nattu moo la fi teg bu la nattu teguwaat fii nga conseillé ko après bu amee jom dootul laalaat lu ñuy tere chef de cour man yàgg naa xeex loolu foofu. problème téléphone lu ma ama téléphone nit ki mënoo tëj xelam mënoo ko tëj xelam mënoo maa tëj sama xel pexe bu mu mën a def pour woote boobu moo lay soulager di nga woo say mbokk ndax télécentre rang la mënoo xëy fajar rang jàpp rang kaso bi jëpp si nekk si télécentre bi
benn télécentre fa am waaw benn télécentre fa am est-ce que comprendre nga kon boog téléphone yooyu noonu téléphone yu ñuy lii lañuy wax téléphone yi fan lay jaar pénitence xam nga lu mu war a rayante moom defet la si moom ñu ne tey jàpp nañ détenu téléphone wala jàpp nañ détenu yamba ñuy dem ba di ko wax ñoom wala ñuy génnee téléphone yi ñoom loolu defet la si ñoom ndax ñoom ñoo yor sécurité gars yi wala yoruñu ko kon téléphone ñoom waaw yow imaginer yow tey booy dugg kaso dañ lay simi ba nga set toog loola sukk loola xool ndax sëqat loola kon kooku téléphone fan lay jaar si moom nga def fuyaas gars yi fuyaas yu ngay gis fuyaas yi nii yàq la fuyaas yi yàq la te imaginer mënoo néew sama néeg sama yaay yónnee ma sama ration yi lépp nga fuyaas dugg néeg fuyaas néeg bi jaxase cere bi jaxase meew sotti lépp si malaa bi sotti si ndox loolu fuyaas la loolu yàq la léegi nag loolu moo siisuloo gars yi am na ña nga xam boo duggee seen néeg dañ la naan doo ñu fuye boo ñuy rey sax doo ñu fuye waaye gars yi bu doon fuye bu jaar yoon rek ñëw rek fuye teg si yoon gars yi boo ne tara dugg si biir néeg bi ne génn leen fuye ñoom ñëppay génn waaye imagine mënoo fuyee néeg yàq néeg bi jaxase néeg bi yóbbu seen ventilo tas lépp ne da ngay fuye dafa war a am règlement te règlement intérieur jeelmaan yëpp a ko respecté appel ñëpp nga ne appel ñëpp dugg ne la président dugg benn nit si 200 et quelques personnes booy bu ndaw taxaw ne la appel ñëpp wuyu dugg kon kooku respecté na règlement intérieur waaye pénitence moo war a xool boppam xoolaat seen bopp ñoom fu ñuy fuyee naan ay téléphone ay yamba ñoom defet la si ñoom ñuy defeere gars yi waaw procureur nag moo war a xoolaat bu baax a baax a baax a baax pénitence ñu ñuy defeere gars yi liggéey pénitence waaw. man lenn laay lancé sax waaw man yow jeel man waxul lekk de waxul lekk waxul naan xam nga lan la wax gracier nga dimbali ma mooy def naa fi 18 ans def naa fi 16 ans lu ma toppee nangu naa ko waaye nga wax ma lii laay tëdd nga àtte ma ñi nga xam ne seen këyit dafa réer nga dimbali leen gracier leen ñu dem man président bi laay waxal campagne naa si boppam gars yi waxuñu lekk waxuñu naan waxuñu dara xamul lu ñu wax mu dimbali leen gracier peine yu mag yu fa nekk bàyyi 2 ans yi ñu fay indi ak 3 ans yi ñu fay indi ndax foofu ay 20 ans fa nekk ay 15 ans fa nekk te dépayage yu yomb ñuy dépayage campagne ñu bàyyi loolu ñu wax ak directeur bi ak chef de cour bu nekk campagne ndax dépayage moo warul am foofu heure bu ñu defee dépayage war nañ fa dépayage garde ndax gars yi demuñu dikkuñu loolu laay lancé waaw. man lu may wax ak yelleef doomu aadama gars yi am na lu ñu war a gën a xeex muy biir campagne ak biir kaso yi ñi nekk si biir kaso yi ñu jox leen seen àq ndax kenn joxu leen seen àq ndax lu ñuy lekk boo ko gisee boo ko joxee sa xar sax du ko lekk sakantuma nit du ko lekk kuddu yi di gars yi di wax ay gars yi arme lañ koy def kenn du ko def arme est-ce que comprendre nga kuddu yooyu pour soble la daggkaay soble lañ ko def daggkaay soble la waaw pour ceeb yooyu ceebu ñebe yi ak ceebu jën yi pour mu mën a neex tuuti boo gisee loolu kuddu yooyu ngay gis noonu ak kuddu yooyu nga gars yi naan dañ siy xeex kenn du si xeex pour dagg soble la pour ceeb yi mën a neex ñu defaraat ceeb bi pour mu neex waaye damay naan Matar Gueye Jamra lu mu war a xeex mooy ñi nekk si détention yi
ñi nekk si campement ñi nekk Koutal ñi nekk 100 mètres 32 prisons yi ñu xool lan moo fa nekk ah pexe yooyu noonu ñu bàyyi xale yu ñuy yóbbu kaso ay ko ñoom ñoo yokku lu ñu yokk nii baaxul ci société bi xale yi ñu xam loo kaso waruñoo xam loo xale yi kaso xale bu ndaw waroo ko yóbbu kaso ndax boo ko yóbbee kaso dafay jàngaat leneen yaa ngi yokkaat société bi beneen danger ñun bañ siy tool ba ñuy doon ay xale police sax xamuñu ko waaye léegi da ngay coow sax ñu yóbbu la police déféré la déféré yi yomb yooyu moo war a jeex suñu président laay wax Bassirou Diomaye Faye mu xoolaat gars yi di déféré gars yi déféré yu yomb yooyu ñu bàyyi ko voilà déféré bu yomb boobu dafa yomb quoi xale yi ñuy xamal kaso moo tax xale yi dootuñu ragal dara ndax tey xale boo ko yóbbee kaso bu warul woon tox mun na fa tox bu warul woon def leneen yenn dégâts yi da koy def ndax danaan garaawul ndax fii samay morom kese fi nekk lay wax danaan samay morom kese fi nekk kon boo xale waroo ko xamal kaso xale am na leneen loo ko war a xamal pas kaso boo ko jàppee yow war nga ko mën a éditer ba dugg kaso wala muy xam kaso kon boo damay lancer waat Mame Matar Gueye mu xoolaat bu baax wax ak gars yi xamal leen carrément kaso du xale yi ñoo fa war a dem xale yi am na leneen lu ñu war a def pas kaso. non jubloo guma si loolu man xam lan laa jublu man lu ma dund foofu noonu képp ku ma si war a waxal maa ngi siy wax ak yow pour ñu geesu leen ndax dañ leen war a geesu ndax nit ki bu nekkee si yoon bu baaxul dem ba bëgg a dugaat si yoon bu baax yaa ko war a xettali dimbali ko may ko loxo mu jóg waaye boo ko mayul loxo rek mun na sànku après imagine tey ku def 19 ans foofu kooku doo ko may sens boole waat ko si société bi ña nga xam ne xasida la ñuy durusu ñi wàccee nañ fa kaamil Mbaye Fall xamul dara ba muy dugg mineur la foofu mineur 2004 la nekk foofu lépp foofu la ko xamee mineur waaw ba 2024 ah 20 ans ay Kayra Ndiaye xale yu ndaw ñoo nekkandoo woon foofu mineur ba majeur biir kaso ah te loolu du yoon quoi dañ leen war a may sens gestuwaat leen ndax ay jàmbaara fa nekk ay bañkat fa nekk man loolu laay lancé suñu président. waaw xam. dëgg la yow xoolal fii ay xale kese fi nekk de ay xale kese fi nekk xale yi tey nii boo leen xamalul lu baax waroo leen xamal lu bon tey koo si gis ramas bu ñëwoon nii fekk leen si da leen di yóbbu xam lu tax mu leen yóbbu ndax nuñ toogee bëgguñu ku toog jàpp sa mor sa njàmbur waaw nii chaque instant yow imagine yow ramas bi fii dafa mel ni marché ngay dem marché chaque jour imagine loolu booy yi chaque instant dañ leen di jàpp booy yu ndaw ay booy yu ndaw ñii booy yi nii est-ce que ñii war nañ leen yóbbu violon tey xale bu ndaw nga yóbbu ko violon moo yàq nga ko danaan violon du dara léegi boo ko yóbbee violon tey suba nga ñëwaat jàppaat ko yóbbu ko kaso mu xam kaso léegi yow doo yàq nit ñi doo yàq lu ngay yàq day bëre te yow xamoo ne yaa ngi yàq da nga foog ne yaa ngi yar waaye yaa ngi yàq man kaso ba ma fa nekkee ay xale yu ndaw day ñëw di tox boo bindee bind cigarette damay damm cigarette bi ne la jëndal meew buñ génnee cours dama lay entraîner ndax loolu laay yokk sa xel loolu laa siy def dama la naan lii du affaire bi bul tux affaire bi erreur la woon waaye boo génnee defal lii ak lii waaye boo duggee yeneen néegi duñ la lijjanti bopp sa bopp nga nekk jënd bu la neexee jëndal cigarette taal
waaye xale boobu léegi xam loolu foofu noonu bu génnee ñoom bu gën a bon boobu lay def ndax danaan kaso garaawul ah merci beaucoup léegi nag yow yaa ko yàq yow mi ko yóbbu kaso xale boo ko jàppee bul ko yóbbu kaso jàngal ko xamal ko lii du aduna lii mooy aduna loolu laay lancé waaw. waaw mot de la fin damay wax naal ba pare ñàkk suñu koñ bi dafa tar de fii nii dafa tar carrément laa la wax fii booy sonn nañ guddi sonn nañ bëccëg bàyyi est-ce que comprendre nga booy mayuñu leen jàmm mayuñu leen salaam bàyyi te ay booy daankatu doole kese fi ne imagine ku yor saret rek dañ lay jàppee bandi wala dañ lay jàppee lenn lii te loolu du yoon bàyyi ay góor yàlla fi nekk ay bañkat ña nga xam ne dañu bëgg a teral seen yaay teral seen papa kese fi nekk amul yaa fuus fii dañ bëgg nag gaan autorité yi ñu xoolaat quartier bi quoi quartier bi bun 3 nañ ko xoolaat bu baax ay góor yàllaa fi nekk bàyyi nañ dawul yërmande booy yu fi nekk nii. banlieue bi fii man xamoon lu ma jaaxal banlieue bi fii ay bañkat a fi nekk ay liggéeykat doo gis kenn ku toog instant ñoom ñëpp ay dóor waar booy yu ngay gis fii nii toog ni ay booy yu ndaw lañ booy dañuy ñaaxante ci boo leen gisee fajar la ñuy xëy takk seen sare dem liggéey ñii dem si feeraay bi ñii dem si tôlier bi waaye guddi gi nag bu ñu ñëwee dañuy wàcc toog jàpp seen moor sa jaamur waaye lu tax gars yi di leen xañ jaamu jooju ñoom ñoo leen di dugal si la nga xam ne waruñu si dugg fii boo gisee yenn dégâts yu metti yëpp gars yi ñoo leen dugal si ñoo leen di pousser si loolu def leen lii ndax loolu du yoon nit ki bu nekkee si jàmm yow da nga ko war a encourager si jàmm jooju pas nga koy dugal si safaan bi. non xamul lu tax xamuñu leen yow ku juddoo si koñ bi nii booy yi yëpp si koñ bi leen juddoo waaye tey imagine yow booy yi xamuñu fenn fii lañ xam boo leen ramassé boo leen yóbboo suba dañuy ñëw toogaat fii lañ dëkk mënuñu dem feneen waaye yow ñoom lu leen jaaxal mooy booy nu ñu fi bëree loolu moo leen jaaxal te booy yëpp fii lañ dëkk xamuñu feneen fii rek lañ xam waaw dëgg la. amiin waaye amiin waaye waaw maa lay sant bu baax a baax yow tamit wasalaam jaajëf